أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه وأهل بيته ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen balaax di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal dellu di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan di ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru koor gi nga xamante ni moom la ñu nekk waaye ci fukki fan yu mujj yi nga xamante ni moom la ñu nekk nga xam ni li ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dige woon mooy wa axiru itqun min an naar mooy ak gore ci safara yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp. Tey nag ñu bëgg a ñëw fàttalente waaye waxtaan ci li nga xamante ni mun nañ ni tey dañoo nekk ci anniversaire am muy alquranul karim parce que ci koor la wàccoon donc ñu war cee fàttalante waaye ñu war cee jàngalante waaye ba léegi rek di ko teg ci li nga xamante ni moom la yàlla subhaanahu wa taala wax ni fa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin. fàttalil yow seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax fàttali mooy li nga xam ne mooy jariñ way gëm ñi waaye fa dhakkir fàttalil in nafaati dhikra fii ak boo fàttalee mu jariñ. donc mu nekk loo xamante ni war na képp koo xam ni am na loo xam même bu dee as tuut ndax même bu dee as tuut moo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ni balligu anni walaw aaya fàttalil leen ma jottalil leen ma donte benn aaya ngay jottali te benn aaya bi ngay jottali wax ko nit mu dégg ko jariñew ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu la an yahdiya allahu bika rajulan xayrun min xumuri niam. yàlla jaarale gindeeku benn waay ci yow nee na moo gën tey buñ ko doon natt ci lim tuddee woon xumuru niam ay milliards yi milliards yi milliards ndax jamono jooju ñi yoroon genre giléem boobu mooy ñi nekkoon ñi gënoon a riche. donc kon fàttali boobu nga xam ne mu ngi jariñ fàttali boobu nga xam ne mu ngi jàngale nit ki di ci jariñoo njariñ yi ci nekk kenn mënu ko natt waaye loolu mission kan la kan moo ko war a def kan moo war a fàttali kan moo war a jàngale. am ñoo xamante ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la jël jox leen mission boobu chargé leen ko ni al ulamaau warathatul anbiya boroom xam-xam yi ñoom ñooy donn yenente yi waaye mu ni nag wal anbiyaau lam yurathu dinaaran wala dirhaman walakin urathu al ilma fa man axada bihi faqad axada bi xaddin waafir. mu ni yonente yi donnuñ leen alal donnuñ leen dërëm donnuñ leen ay terrain waaye liñ leen donn mooy xam-xam ak di ko jàngale. kon ku jàpp ci loolu rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàpp nga ci maanaam séddu boo xam ni séddu bu doy la xaddun waafir maanaam séddu nga ba doyal. kon yàlla nañu yàlla may li nga xam ni am nañ ko ci xam-xam ak as tuut ñu mën koo bokk ak nit ñi waaye ñu mën koo séddoo ak ñoom yàlla defar nit ñi ci li nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi di wax. tey nag ñu am benn problème boo xam ni dañ koo am ci réew mi ñu nekk mooy ñu am crise boroom xam-xam yi li ñuy wax nit ñi déggatuñ ko donte ñu ngi wax nit ñi dëgg. mu am ñaar yoo xamante ni mën na ko nekk problème bi ci nit ñi la nekk wala problème bi ci ñi koy wax la nekk. bu nekkee problème bi ci ki koy wax la nekk lu xam-xam bi bari lu waxin ba neex yàlla du ca def barke. yàlla bu namee yóbbu xam-xam barke lay yóbbu ci làmmiñu boroom xam-xam yi. donc li ñuy wax yàlla na nekk loo xamante ni
nit ñi buñ ko déggee day nekk sami'na wa ata'na, yàlla dégg nañ ko waaye topp nañ ko. waaye bu mu nekk ci ñi nga xamante ni dañuy wax ba pare nit ñi dégg ko waaye mel ni dégg nañ ko, sami'na wa hum la yasma'un. waaye bi gën a bon dégg nañ waaye ñoo tey, yàlla nañ ci yàlla musal. sami'na wa asayna, yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp. donc yàlla am ñoo xam ni daf leen a jël mu tagg leen, jël leen jox leen maqaama bu rëy, ñu nekkoon ay yonent yi nga xamante ni jiitu woon nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla ñu ni ko ñooñu ñan la, mu ni alladina, mooy ñi nga xamante ni yuballighuuna risalatillah, mission bi nga xamante ni moom la yàlla amee, mission bi nga xamante ni moom la yàlla bëgg ñu transmettre ko, ñu jàngal ko mbindeefam yi, yoon bi nga xamante ni moom la bëgg ñu jaar ci pour mat li nga xamante ni moom la yàlla bëgg ñu mat ko. te lan la yàlla bëgg ñu mat ko? parce que dañu woon malaaka yi inni jaa'ilun fil ardi xalifa, dinaa bind nit wàccee ko mu nekk sama représentant ci kaw suuf. léegi pour ñu mat représentant boobu, yàlla ni duma leen bàyyi noonu ngeen dem, dina am lu ma leen booleel, dinaa leen jox yóbbal. booy voyager surtout yoon boo xam ni dafa war a sori, nga bëgg a yegg fa nga jëm saa nga sonn, saa nga mar, saa nga xiif, da ngay jël yóbbal nga yóbbaale ko ci sa voyage boobu. léegi nag bi mu ko waxee, malaaka yi ni ko ataj'alu fiha, yàlla da ngay def ci kaw suuf koo xamante ni dafay nekk di yàq, dafay nekk di tuur deret. ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yàlla bu dee ku la jaamu rafle woo ko. ñun malaaka yi ñu ngi ni wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, yàlla ni damaa xam loo leen xamul. donc mu boole ñoog yenent yooyu pour xalifa boobu yàlla fal ñu, ñu mat ko. représentant boobu yàlla fal ñu pour ñu nekk ko ci kaw suuf, ñu mat ko. waaye nan lañ koy matee? mu boole ñoog yenent yoo xamante ni mission bi nga xamante ni moom la yàlla bëgg ñooñu doxal ko, yàlla lim leen tàggee mooy doxal nañu mission boobu. allazina yuballighuuna risalatillah, ñu ngi jottali mission bi nga xam ni mooy mission yàlla. waaye lan la leen yàlla tàggaatee? wa yaxshawnahu, dañ koo ragal. nga gis ragal yàlla moom la yàlla taggee ay yonent. taggeewu leen ñii ay yonent lañ, taggeewu leen jox naa leen téere, taggeewu leen ci famille bu rëy lañ bokk. lim leen taggee mooy wa yaxshawnahu, dañ koo ragal. moo tax Sénégal tey bari na ñuy toog ci télé di jaayante, ku nekk naan sama famille moo nangam, sama mag moo nangam, sama sëriñ moo nangam. loolu yëpp baax na, loolu yëpp baax na, parce que ku ko def ku nekk ku ko wax la bëgg. ñoo ñëpp ay kilifa yu baax lañ. Sénégal dafa am ay mag ñu baax ñoo xamante ni dañ leen a war a roy, dañ leen war a topp. waaye ñooñu seen dund boo ko jëlee nga jàngat ko, li ñu doon jaayante mooy ragal yàlla. ñoom ñëpp koo ci jël, muy Seydil Hadji Malick, muy sunu maam borom Touba, koo ci jël muy Cheikh Ibrahim Niass, koo ci jël ci ñooñ ñëpp ku nekk li nga doon jaay mooy ragal yàlla. moo tax wali yu lu mu la jaay lu dul ragal yàlla, jaay na la lu moomul. ku ñu tuddee wali yu yàlla, lu mu la jaay lu dul ragal yàlla, li mu la jaay moomu ko. parce que yàlla biñ ko laajee ñan ñooy awliya allah, lu mu tont? alladina amanu wa kaanu yattaqun, mooy ñi nga xamante ni dañoo gëm yàlla waaye dañ koo ragal ba duñ def dara loo xamante ni lu yàlla tere la. donc loolu la leen yàlla taggee wa yaxshawnahu, ñu ragal yàlla. maanaam kon yow mi nga xam ni yaa toog di wax ak nit ñi, bu ci xool lu neex ma sàmba, bu ci xool lu neex ma demba, waaye bu ci xool lu ko naqari. wala yaxshawna ahadan illa allah, li ñuy wax ragaluñ ci kenn ku dul yàlla. li ñuy wax ragaluñ ci kenn ku dul yàlla. mën nañ ci jël exemple yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. kon mën nañ cee jël exemple am, parce que exemple bu ko gën a mat yàlla bind ko. dafa am benn soxna bu ñuy wax Zeynab, amoon boroom kër bu ñuy wax Zeyd nekk fils adoptif yenente bi daf ko adopté woon. waaye bi yàlla teree ni ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ixwaanukum fi ddiini wa mawalikum. yenente bi nag xamal Zeydu ni léegi nag sama frère nga ci diine. waaye waa Màkka liñ xamoon mooy Zeydu doomu yenente bi la, parce que daf ko adopté woon avant l'islam di ñëw.
waaye bi nga xamante ni nag Zeyd amoon na benn soxna bu ñuy wax Zeynab ba am problème, histoire bi yëpp buñ ko nettalee mën naa gudd, am benn problème bu ci am ba tàqalikoo am ci diggante Zeyd ak Zeynab. yàlla subhaanahu wa taala digal yenente bi na takk Zeynab. moo tax mu ni falamma qada Zeydun minha wataran zawwajnaakaha, yàlla ni man maa la ko may, man maa la ko takkal. yenente bi takk ko, ñu ne yenente bi dafa takk soxna doomam. yenente bi dafa takk soxna doomam, waaye bi mu koy takk xamoon nañ nit ñi dinañ wax, kon ragalul li nit ñi di wax. waaye wala yaxshawna ahadan illa allah, mooy am na wax bu ñaaw bu nar a mën a jóge ci nit ñi ñëw dal ci seen kaw. yow mi nga xam ni yaay wax ci diine, yow mi nga xam ni yaay jàngale ci diine, wax boobu ngay bañ a sóoraale. waaye li ngay wax sóoraale ci rek ni yàlla mi nga xamante ni subhaanahu wa taala moom moo tax may wax, moom moo tax ma bëgg a jàngale, naa ko wax ngir ragal ko moom, naa ko wax ngir bëgg nit ñi defaroo ci li nga xamante ni moom lay wax. ndax àdduna bi toll na foo xamante ni amul ci daara loo xamante ni moom la ñu mën a defaroo lu dul topp njàngaleb yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye topp njàngaleb yi sunu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi jaaroon, nga xamante ni liñ ñu jàngal yépp ci sunna lañ ko teg, ci alquran lañ ko teg. nga gis koo ci dégg ci ñoom bindam yépp wala 90% ci bindam mu ngi ko bind ci tagg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu ngi ko bind ci jàngale li nga xamante ni mooy yoon bi nga xamante ni moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. Cheikh Ahmad Bamba juróom-ñaari at mu nekk ko ci àll bi, ñu génnee ko, tàqali ko ak mbokkam, tàqali ko ak ay njabootam, mu ñibbisi ñu def ko ci li nga xam ne mooy al iqama al jabriya, maanaam résidence forcée, mu nekkaat ci. ku mel ni Seydil Hadji Malick jël ko ak métit yi nga xamante ni yëpp dund na ko ci lan, ci dem wuti xam-xam, dem jàngi ji, waaye ñëw fi nga xamante ni fa la mujjee muy Tiwaawoon, ak na mu ko fekkee woon ak ni mu ko def bi mu fi jugee. ba tax tey Sénégal foo dégg jàkka, foo dégg juma, sa xel ci moom lay njëkk a dem. waaye demal fu mel ni Nigeria, demal fu mel ni Ghana, nga xool liggéey bi nga xamante ni moom la fa cheikhul islam def. nga xam ni jamono yooyu nga xam ni ñoom ci lañ doon génn di dem di woote nit ñi, di tijji ay dëkk, di woo nit ñi ci yoonu yàlla. jamono jooju la gëm yàlla gënoon a jafe, jamono jooju la wax yàlla nee na ci la gënoon a jafe, waaye ñu def ko ba tey ay millions di topp seen ginnaaw, waaye dugg ci diine ngir barkeeb ñooñu, waaye ngir effort bi nga xamante ni ñoom fournir nañ ko, waaye ñàkk a ragal gi nga xam ni ñàkkoon nañ koo ragal, ba tax tey foo dem ci àdduna bi fekk fa seeni taalibe. kon wala yaxshawna ahadan illa allah, li ñuy def ragaluñ ci kenn ku dul yàlla. bàyyi li mu am ay taalibe boo demee Nigéria ëpp na population Sénégal, tey boo demee ba maanaam seen daje bi bu jotee, man Niger laa doon jàngee, seen daje bi bu jotee ba ñu daje, maanaam da ngay xool ba fi sa bët yam, ay nit kese ngay gis. dox moom waxaale wu ma ko, pour nga dox ci biir moom mënta nekk. te loolu yëpp lan moo ko waral? jaayante boo xamante ni dañ koo jaayante woon ak yàlla. moo tax yow mi nga xam ni yaa ngi toog ci télé chaque jour di wax, yow mi nga xam ni yaa ngi toog ci rajo chaque jour di wax, te nga seetlu ni li ngay wax nit ñi defaroo wuñ ci, seetaatal sa bopp, seetaatal li ngay wax kan moo tax nga koy wax. parce que dañoo toll ci jamono boo xamante ni ñu bari nag ñuy wax ci télé yi bëgguñ ci lu dul naa wax lu neex diw, naa tagg maamu diw, ngir bu ma génnee enveloppe ba may jox, wala ngir bu ma génnee kër ga may, wala ngir bu ma génnee oto ba may. maa indallahi xayr, li yàlla yor moo gën a baax, li yàlla yor moo gën a bari, li yàlla yor moo gën a sakkan. kon li ñuy def nañ ko def ngir yàlla, sellalaat yéene, ndax innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. jëf bu ñuy jëf ci àdduna yéene moo ca jiitu, te yéene ja nga yéene woon ba ngay jëf nag moom la yàlla di fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettal nañ ci xadis ñett ñoo xam ni dañuy ñëw yowmal qiyaam, kenn ku nekk yàlla taxawal ko laaj ko. ki ci njëkk yàlla ni ko, ah yow lay mbay, joxoon naa la xam-xam bu bari,
leeraloon naa ko ba foo waxee nit ñi ne est-ce que nit ñi yéemu ci li ngay wax ndax ni nga mënee woon waxtaan xam-xam bi loo ma ci defal. mu ni yàlla xam-xam bi de jàngal naa ci diw ak diw ak diw, fexe naa ba ay xale yu bari mokkal nañ alquran, fexe naa ñu bari ñoo xam ni daaw ñu julli fexe naa ba ñuy julli. yàlla ni ko waxoo dëgg, waxoo dëgg. danga ko doon def ngir ñu ne yaa bari xam-xam, danga ko doon def ngir ñu ni yaa mën a waxtaan, danga ko doon def ngir ñu ni moom de tànt buñ ko tàntal mu tas ko, looloo taxoon nga koy def. danga ko doon def ngir boo dajee gaay yi bu waxtaan wi jeexee ñu bokkal la ay enveloppe. li nga ci bëggoon yépp nag gaay yi defal nañ la ko, li nga ci bëggoon ñu wax ko yépp gaay yi wax nañ ko. kon li nga ci doon liggéey yépp amoo ci dara, muy ngistal. dañ koy defatuñ ko pour bëgg lu neex yàlla, mais dañ koy def pour bëgg lu neex nit ñi. keneen ki yàlla ni ko yow Moulay Njaay ñëwal, joxoon naa la alal ju bari, alal joo xam ni yow sax xamoo woon num toll, alal ji lan nga ma ci defal. mu ne yàlla bu koor jotee maa daan jox waa koñ bi yépp ndogu, ku feebaraan fii maa ko daan faj, ku fi mës a am soxla ci man la koy jëlsee, dama daan joxe ay bon yoo xam ne pour dépense la. yàlla ni ko waxoo dëgg, danga ko doon def pour nit ñi ni yaa baax aka tabe, moo fiy dog buumu gàcce yi, moo fiy nangam ak nangam ak nangam. tey li nga xam ni loolu la ñu xewal, nga gis boroom xam-xam day ñëw toog ci télé di waxtaan sax, nit woo ko ni ko may naa la 1 million, may naa la nangam ak nangam, te France daani xëddeen li mu koy wax noonu wala li mu koy dig du ci gis dara, waaye na ko wax ci télé bi pour ñu ni diw am na xaalis, waa diw baax na, diw may na nangam ak nangam ba ñuy wax ci diw. te pourtant du loolu moo am solo. yàlla ni ko woon waxoo dëgg, li nga doon wax ni da nga ko doon def ngir man, defoo ko woon ngir man, waaye da nga ko doon def ngir ñu wax ko, da nga ko doon def pour ñu ni yaa baax, da nga ko doon def pour ñu ni yaa fiy dog buumu gàcce yi. kon waxoo dëgg, demal nga toog ne li nga doon def yëpp amoo ci dara, ndax ngistal la woon. woo keneen ki ni ko Mamadou Ndiaye ñëwal, yow de jàmbaar nga woon, ku amoon doole nga, ku mënoon a xeex nga. doole jooju ma la mayoon, fit wa ma la mayoon, mënoon a xeex gi ma la mayoon, lan nga ma ci defal. mu ni yàlla xare tel man maa fa xare ba lislaam taxaw fa, dëkk tel bañ ne duñ fa tabax jàkka maa xeex bañ tabax fa jàkka, dëkk tel bañ ne duñ fa jàng alquran man maa xeex bañ jàng fa alquran, maa xeex ba diw nangam ak nangam akam jañ ko xañoon ñu may ko ko, ñu delloo ko ko. yàlla ni ko waxoo dëgg, loolu yëpp da nga ko doon def ngir ñu ni yaa jàmbaare, ngir ñu ni yow yaa farrangoo ñu baadoo la, ngir ñu tàgg la nga ca bëggoon nit ñi defal nañ la ko, kon la nga doon def amoo ci dara ndax ngistal la woon. moo tax nañu seetaat bu baax a baax a baax li ñuy def ngir yàlla, ñu sellalaat ko, parce que wa ma umiru illa li ya'budullaha, jaamu yàlla dong moo tax yàlla wàccee ñu fi, waaye nan lañ koy jaamoo muxlisin, sellal. moo tax sunu mag ñi fi ñu yegg ci martaba, fi ñu yegg ci wilaaya, darajatul ihsaan moo leen ko may. sellal boo demee bari egg ci darajatul ihsaan nag da ngay jaamu yàlla comme yàlla mu ngi toog ci sa kanam. an ta'budallaha ka annaka taraahu, jaamu yàlla mel ni yàllaa ngi nii di jàkkaarloog yow. waaye fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, muy deuxième degré bi. boo ko sentirul ni yaa ngi jàkkaarloog moom, sentiral ni moom boog mu ngi jàkkaarloog yow alal aqal ci li gën a ndaw. loolu dina la permettre nga mun a sellal li nga xamante ni moom ngay def, waaye dina la permettre li nga xam ni moom ngay def mu saf nit ñi, ndax wax bu jugee ci xol rek ci xol la jëm. waaw wax bu jugee ci xol rek ci xol la jëm, bu dëggoo fa muy jóge fa muy jëm bu soobee yàlla dina fa dëggu. kon wa kafa billahi xasiba, yàlla doy na surveillance, yàlla doy na maanaam aar ki nga xamante ni moo nekk ci yoonam boobu di wax li nga xamante ni moo neex yàlla, waaye seetu ci lu neex keneen, seetu ci lu naqari keneen. yàlla mu ni kooku doy naa ko xasiba, doy naa ko koo xam ni maa koy garanti, doy naa ko koo xam ni maa koy surveiller, doy naa ko koo xamante ni man maa koy dooleel ba li nga xamante ni moom mooy taxawaayam, li nga xamante ni moom la bëgg ci mission bi nga xam ni moom la amee mu jàllale ko, mu koy jàllale. kon mbokk yi ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi, waaye ñu ngi siyaarewaat bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ñoo ñu permettre ñu mën a jàllale waxtaan boobu, di ci jiital sunu xarit sunu ustaaz Cheikh Makhtar Samb, waaye ñi nga xamante ni mooy sunu
caméraman yi ak réalisateurs yi aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax bu kàddu yi dëngee ngeen xam ni nongali ko doon def la moom la alwaam gàtt waaye bugguma ci lu dul defar bugguma ci lu dul yéwénal in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. أبدا أن محمدنا مختار